kuréel gii ñu tudde ndeyi daara nekk ci biir Sénégal ñoom nag semaine bii ñu génn waaxu nan ñëw fii ci diwaanu Xombol ngir daal di fii fas yéene taxawal kuréel communal bii ñuy woowe ndeyi daara ñoom nag ñu jóge ci département Thiès di ay kilifa yoo xam ni ñoo ŋànk liggéey bi fii ci département bu Thiès yàlla mi nga xamante ni mooy sabab ñu waaxu fii ci diwaanu Xombol ngir daal di fi taxawal kuréel goo xam ni dina saytu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Xombol ak li ko wër ndeyi daara nag seen liggéey mooy xool xale yi nekk ci biir daara yi di leen jàppale ci wàllu fóot togg ak di leen saytu seen wàllu wér-gu-yaram lu ci ñolut ñu daal di koy fas yéene ñolal ñoom nag bi nu ñëwee fii ci diwaanu Xombol mu mel ni ñoomi daara kontaan nañ ci bu baax ndax ñi nga xam ne ñooy yëngu fii ci daara yi nemmeeku woon nañ leen ñu daal di teew ku ci mel ni Baba Diop ku ci mel ni Imam Dari Ndiaye ku ci mel ni Serigne Mansour ku ci mel ni oustaz Abdou Khadir Diong oustaz Ibrahima Mbaye waaye ki nga xamante ni moo di Ndiaga Kayre ni nga xam ni xàmmee nañ ko lool ci ñoom daara waaye mu représenté le maire de la commune kuréel googu nag samp nañ ko fii ci diwaanu Xombol ki nga xam te mooy présidente bi di wuyoo ci turu Juma Ndiaye mu Serigne Fallou moom moo fas yéenee saytu liggéey boobu ànd ko ak waa biroom niki noonu wéetu ci benn yoon ndax kuréel gi dina ëmb lu toll ci fukki membre ak juróom 5 yi nga xamante ni ñooy nekk ca bopp ba ku ci mel ni président bi secrétaire bi trésorier beeg ñoom seen dinañ ca toppatal lu toll ci fukk yoo xam ni ay adjoint la ñuy doon niki noonu Juma Ndiaye mu Serigne Fallou mooy présidente bi waaye secrétaire général di Fatim Diop lay wuyoo trésorier général di Khady Diop ñooñu ñooy fas yéene ŋànk li nga xam te ni moo di liggéey bi kuréel gi nag mu mel ni ñoom yi daara kontaan nañ ci bu baax ndax kat daara ak la mu ëmb ci ay xale bu nu amee ñu leen fas yéene saytu jàppale leen ja ñoom dañ ciy kontaan bu baax a baax mu mel ni Xombol jëlaat na beneen élan ci wàllu daara fas yéene dajale jigéen ñi nga xam ni dañuy volontaire ngir jàppale taalibe yi ci nekk ci biir daara yi samp nañ ko fii ci diwaanu Xombol ñu fas yéene amal seen liggéey. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. niki noonu tamit kenn ci ndongo daara yi daal dina yëkkati li nga xam ni moo di alxuraanul karim daal di koy laytaaye li nga xamante ni moo di bisab daara joojule. واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام صدق الله العظيم. Ndiaga Kayre mi nga xam ni moo teewal monsieur le maire de la commune de Xombol monsieur Moy Gueye Boy moom tamit yëkkati na ay kàddu daal di dalal ñi nga xam te ni ñoo di gan yi waaye tamit jël ay engagement si liggéey boo xamante ni am nañ yéene gunge ko ñi nga xamante ni ñoo di ndey daara yi waaye tamit daara yi si boppam d'une manière générale. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu ngi ziar mbokk yi ñu ngi teewee di leen jox seen wàccuwaay di leen baal àq di leen baal àq
di ñaan yàlla tànki njëriñ ak tànki dënn yàlla ko yàlla andi tuyaaba sotti ko ci njaboot bi muy jàmmi réew mi ak jàmmi njaboot bi di ziar directrice ndeyu daara yi muy yóbbaale délégation bi membre yëpp ak ñu jógee ci waaw fu ñu mën a bàyyi ko te bokk ci délégation bi ñu leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla lii ngeen sumb yàlla na ko yàlla yeggale ndax lu am solo ndax lii ngeen di def nii ñëw tey ci commune Xombol di ko fi defee muy dëkku daara am taarifu daara wax dëgg yàlla luñ kontaan la luñ bëgg ndax ñu ngi ci doon dox boobaa gi léegi ak ay inspecteurs yu ne au niveau départemental par ndeke yi am nañu bunt bu gën a gaaw wax dëgg yàlla sant yàlla ndax ñu ngi ci doon waxtaan ak inspecteur bi pour installer ko ci wàllu ndayu daara yi ak ci wàllu association des daara ñoom structure communale wax dëgg yàlla di sant président Babacar Seck mi nga xamante ni moo jiite sëriñu daara yi di nekk yëpp joxoon ñu ndigal ñu ànd ak ñoom ñëwoon ci journée des daara pour ñu xool li xew wax dëgg yàlla sëriñ si fa nekkoon yëpp am ci mbégte ñu ngi leen di yëgal seen kilifa ne ko am nañ ci mbégte am nañ ci kontaante waaye bëgg nañu Xombol ak cër bu yaatu ndax Xombol taarix ci lislaam am taarix ci daara mag ñi ñoo ma koy gën a maîtriser waaye ku ne xam na ni ñi woote ci réew mi yëpp am nañ fi jamono comme loolu màndarga xëy na nag ñoom ñoo xam ne nekk ci dëkk bi moo tax dañoo bëgg lépp lu jëm ci wàllu modernisation des daara lépp lu jëm ci ndeyi daara lépp lu jëm ci sëriñi daara ñu am ci suñu wàll loolu daal structuration am solo moo tax ñu rafetlu jataay bi ñu rafetlu fay teew kilifa gi amoon na yéene moom ñëwal boppam toog ba ñu xam ne ñor na ko ndax ku dox jéego ci wàllu daara la ne bi mu fi ñëwee léegi yàggul waaye ku am taxawaay ci daara la ba am na ñenn ndey daara yoo xam ne ràññee nañu ne dajeeg ñoom ci terrain bi ñuy jàppale dongo yi di leen sang ci doon seen dund wax dëgg yàlla ba ñooñu ñu ràññee leen comme moom ñu ngi koy jaajëfal waaye ci kàddoom la ñuy waxee ci jëfam imaam yi doy ñu seede wala sëñ mu am taxawaay ci daara yi am ci xalaat tamit ndax bi mu ñëwee dafa wax ni moom daal li ñu njëkk a remarqué mooy am na mag ñoo xam jàkkaa leen di dundal te mënatuñoo dem jàkka ndax mënuñoo taxaw nan la ñuy def ba jumaa yi am ay sites de prière ñu koy fonctionné ko defar ko indi ko ci jàkka yi mag ñi di ci toog ci jullee moo xool ni bu ñu ñëwee tabaski wala korite donga yi yéen yu doy waar taxaw ci biti di xaar ñu ba julli ba génn ñu sarax leen ñu dem ñibbi waaw nitu daara sarax rek ñu koy doy. léegi noonu nag soxna Juma Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy présidente yaayu daara yi daal di yëkkati moom itam ay kàddu ci bis boobule ànd koog mbégte waaye dalal kat yi nga xamante ni dañoo jógee ci département bi ngir ñëw samp kuréel gi. dañ ma ko tegal ci képp koo xamante ni dafay yëngu ci daara may nuyu itam sama papa Adama Ndiaye su ma nuyoo papa Adama Ndiaye nuyu la juróom-benn chef de quartier yi nga xamante ne ñoo nekk Xombol bi yëpp ndax noonu lañ tënkee seen bopp jiital ki nga xamante ne moo di Adama Ndiaye di nuyu sama papa Abdou Diarra mi ngi ànd ak imam Mbaye Ndiaye jógee ngay de quartier ba ñu may ni ma ñëw ànd si ak man di nuyu yaay daara yi nga xamante ne ndax yaay daara yi nga xam ne moom lañ leen bëgg a def dafa fekk ngeen nekk ay yaayu daara ndax daara rek moo leen ñor loolu moo tax su may jëlee nuyoo bi dama koy teg sama loxoy yaay tenn tin mi nga xam ne moo fi toogal sama yaay bi nga xamante ne démb la fi jógee yal na ay jaxam sedd may nuyu bàjjenu gox muy suñu présidente mi ngi jógee commune Thiénaba ñëw ci turu docteur ñëw ci turu meeru Thiénaba bi ma jokkoo ak meeru Thiénaba dina ma dina yónni ñoo koy saw bi ma jotee ndigalu président itam daf ne ma naa ko wax képp koo xamante moom moo jiite li nga xamante ne mooy bàjjenu gox te soxna ji moom Serigne Fall nekk bàjjenu gox may nuyu sama bopp yi nga xamante ne ñoo jógee Kaba
ñi nga xamante ne ñoo jóge commune Ndiéyène Sirakh maa ngi nuyu commune Touba Toul maa ngi nuyu Yacine gis naa ne yaa ngi noonu moom moo jóge madame Fall dañoo jàpp léegi moom ak médecin chef et mi ngi ñëw ki nga xam ne mooy présidente nationale tey ñëw fii ci Xombol waajuru madame Fall la mi ngi nii toog ñuy lay jaajëfal sa doom ndax nit boo ko affecté ci béréb mu ñëw fa te bu ko neexee mu ne këyit ko indi këyit moo koy delloo mais sa doom ñu ngi fii liggéey bu mucc ay ñu ngi takk ndigam rek di góorgóorlu ci fu muy liggéey di góorgóorlu ci askanu Xombol suñu waa classe gis naa leen fi directeur école yi ñu ngi fi imam bi nga xamante ne moo yore social kon bokkee sixième ba léegi ñu am kuréel boo xamante ne dañu ci dàq lépp loo xamante ne yaay daara wax nañu ko muy politique dañ ko jaagaar ñoom ñëw nañu fii teew ñooñu nekk nañu ñaar téeméeri nit mais def nañu délégation boo xamante ne mucc ay di nuyu suñu mbokku journaliste yi dama leen di jaajëfal bu baax di leen nuyu di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàppale leen ba ngeen gën a am seen yëfu bopp di nuyu nag oustaz Babacar Seck ndax oustaz Babacar Seck su ma ko tuddee tudd naa oustaz Baba tudd naa oustaz yi fi nekk yëpp ndax booy nuyoo da ngay mujjee ñi nga xamante ne ñooy seen xarit nga xam ne boo xoolee sa xol nga leen fekk fii bi yàlla defee président daara yaayu daara national am liggéey boo xam ne daf nu ko sant man ak sama doom ji nga xamante ne doomu daara la ndax li tax ma ne doomu daara la dafa nekk sëtu Adama Diop suñ ne doomu daara la di ko sant dara ci yëfu daara wax dëgg neex yàlla duñ ne lan moo tax ñu loolu man mii di wax doon sëtu ma njéeme suñ na wax li ma def tey di présidente yaayu daara wax dëgg neex yàlla duñu ne lu tax ñuy def loolu li tax tey jii monsieur le maire mi ngi koy wax léegi dangaa xel rek monsieur le maire ndax présidente yaayu daara national ñoom dañu nekk di liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la ci li nga xamante ne mooy alxuraan ndax alxuraan kat boo ko lebalee ker moom mu fay la guddi ngay bérému di bérému ba àjjana loolu moo tax président yaayu daara national moom ñi nga xamante ne dañu lëkkaloo di liggéey fépp fi nga xamante ne ci Sénégal la am nañ fa représentant seen kuréel bu baax yi seen lii nga xamante ne kuy gane àdduna ci loolu la ñuy def ci sa nopp mu jël ko sooy dem ci ki nga xamante ne mooy sunu tudd dëgg ga sunu mbokk imaam yi loolu lañ leen di mujjee leen jébbal leen sunu borom kon tey yéene bi mu am Xombol Serigne Jaga yaa ngi koy wax léegi ndax kat moom bëgg na lépp loo xamante ne dafay ñëw ci Sénégal Xombol dinañ ci jot seen wàll loolu nga wax sànq ne danga bëgg tuuranke génn ci fi nga xamante ne mooy xale yi tuutaat yi nga xam ne dañ leen di yalwaan loolu ñooñu tey président yaayu daara bi ak sunu yaayu daara yu sell yi dañu fas yéene takk seen ndigg yalwaan jeex fi ndax suñu président bi ñu leen di toppatoo di leen fóotal ba mu set di leen toppatoo di leen toggal togg bu baax ñu di ko lekk naam ñu ngi koy def ndax sëriñu daara yi macha allah tubaarkàlla ñi ngi def seen waar wante ñun bu ñu ci dugalee suñu loxo bu soobee yàlla dina gën a mujj ay président ñu ngi lay gën a nuyu bu baax boo gisee saal bi ni mu yàngee ni mu taaroo nga xam ne tey lii nga ñuy defal ci fay fii ci Xombol lu nu bëgg la lépp lu ci sunu sëriñu daara yi am lépp lu ci sunu imaam yi am lépp loo xamante ne moom la ci dongo yi am yal nañ ko muurloo ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke bi may bégee
am nañu mbégte moo xam ne am na fu mu commencé mais du am fenn foofu xam ne fi lay yem bu soobee yàlla suñu jógee fii ñooy 4 communes yi nga xam ne ñoo wër Xombol bu soobee yàlla di nga defaat ak ñoom ndaje moo xamante ne mooy gën a tee mucc ay bi ndax li nga nowoo muy alxuraan loolu dañ cee bëgg bu baax a baax a baax su ma noppee de sant ma ne xale bi nga xam ne dafa yore classe ndax mbir mi bi mu xewee ñu ne fan lañ koy defee docteur daf ne nañ ko defee ci xerte te fa nga xamante ne mooy l'hôpitalu Xombol wante nag ñu ne nañ ko defee fii ndax xel na foofu am na ñoo xamante ne dañoo tëdd ma di ko jaajëfal bu baax a baax di la ko fësal ba ci démb dafa def loo xamante ne dafa mucc ay moom docteur dafa def benn consultation boo xamante ne duñu dara danga ne ñu ñëw leen ngeen def ko ci saal bi ñaan gi rek laa soxla maa ngi joyal foofu samay kàddu di leen nuyu bu baax di leen santaat di leen jaajëfal di la yónniwaat nuyu ci monsieur le maire ndax su ma sama mënoon te man itam. noonu nag kenn ci délégation yi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci département bi kenn si ñoom jël na kaddu daal di sant bu baax a baax ndaje mi waaye tamit rawatina waa Xombol ci accueil bi nga xamante ni accueillir nañ leen ak itam ni nu amale importance li nga xam ne moo di ndeyi daara. ñun Adja Ndeye Fatou Kébé ñu waroon na teew nga xam ne nii ngeen turoon fii ci place bi waaye tey dafa am ngant mu yebal ni ñu taxaw ci taxawaayam taxaw ci kàddoom taxaw ci ay waxam kon bu ñu taxawee tey fii daara bi moo ñu tax a taxaw liggéeyal daara moo ñu ñor taxawu daara moo ñu ñor ci loolu lañ ñu liggéey kon nag ñu itam maa ngi jégalu ñi nga xam ne ñooy presse bi nekkal fii nit ñi nga xam ne lépp loo xam ne feeñ na rek tey ñoom seen taxawaay kon ñu leen di gërëm di leen sant leen ñaanal ñu soxna Seydou ñaan yi àndal man ci délégation bi mel ni Fatou Kébé ba di leen sant leen gërëm taxawaay rek laa taxaw di sant rek di wax ne léegi daara moom liggéeyal yàlla la kon bu ñu yàlla natee fii tey ñu ñëw di samp ci cellule ne dañoo ñëw ci taxawaay samp cellule di ko samp si Adja Juma kon fa tabaarakaala yaakaar naa lépp yàgg nañoo nekk ndey daara dañuy mottali rek kon yal nañu yàlla may yeggalee suñu sago ñun ñëpp te liñ ci yéene yal nañu ko yàlla defal di jaay si waaw jërë ngeen jëf kàddu yi ñu leen doon demee ñu jox ko Adja ñu leen doon ko. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalo ak di leen baal jiital nuyoo bi nuyu ni imaam bi leen joxe ñaan li ñaan ko yàlla yàlla kenn yàggal kanam wool nuyu monsieur le maire ndax moom it toogal monsieur le maire di jaajëfal ko si kàddu yi ñaan yàlla seen service yooyu ñu am yàlla dimbal leen ñu def ci lu kawe seen jot nii kilifa yi seen taabal yëpp nag nii suñu sëriñ Mansour la sëriñ Mansour Ndiaye suñu duggee Xombol nag suñu xel yi suñu sëriñ borom daal ci yàlla yàlla yoon digee ni monsieur le maire wax dëgg la Xombol ko tudd daal ñaan suñu sëriñ ba jàmmil yàlla yàlla yoon yéen ma def nii waa presse ñaan leen yàlla liggéey bi yàlla mu tegu nii réew mi rey yàlla Muhammad nuyu soxna Dima jox mi ñaanal ko yàlla liggéey bii ñu sumb ànd ak soxna yi tedd yi na xam ni tàmbali baax na waaye malheureusement yàlla du tax bay tàmbali ndax doo bay tàmbali Seydina woon tëdd leen yàlla Muhammad ndax tàmbalee baaxul waaye bu jëm moo baax kon nag yow yàlla naa defal bu Seydina Ali tàmbale bu baax mujj bu baax defal leen koy ñëw ni ngi sunu soxna yi tedd yi jóge ba Tiwaawan
dinañ ñaanal yàlla liggéey bi ñu sumb ànd ak soxna Ndeye Fall Kébé yàlla dafa leen ci ndam ndax olof yi dañuy wax boo xam ni dëgg la waaye heure bi ngay utiliser moo baaxul xam nga mooy leen soxna juma yéene néeg la borom ba jay fanaan dëgg la dëgg la moo tax gisoo benn yaayu daara doomu dund yàlla doone benn yaayu daara nekk dëgg doomu dund joon ndax loolu yéenoon doomu jàmbur ya mu ne yàlla ñëpp ay doom yéene néeg la dëgg la waaye jamono bi ngay utilisé moo baaxul ndax suñu meeree la koy wax ñaw xam naa jamono soxna ci moom moom yéene woon lii xaw na ni yéene néeg la moo tax yàlla eggale nii nag moom yaa Seyda sax la ko wax ndax bu yàgg si ñëw di ñëw soxna Asu Aja su ñoo koy doog lu baax a baax a baax si liggéey bi di ko ñaanal yàlla la barki démb ñoo bokkoon nekk Njaasaan wax dëgg yàlla mu jàmbaare si lool ñaan ko yàlla lu ci yéene yàlla yàlla ko ci kaw yi jotam parfois ñoo ko suñu yaay daara ne leen kat defe naa ne soxna Mame Fawa loolu mu doon jàngal soxna Mame Diarra bi mu ñëw doon jàngal waaye dama doon taxawaay ci ndongo yi ndax noo mun a mel taxawul loo sotti kon yàlla yàlla fay la semence. Aliou nag ñu jóge ba Thiès tudd Baye Mor Gaye département bi bokkati bureau régional bu Thiès ànd ak suñuy kilifa nag kenn ni moo lay jox kàddu bi wax ci bureau région bi yàlla dimbali ko wala yàlla nag moom ni moo doon ndimbal la waaye nag la daal liggéey yàlla ndimbal la waaye nag la it ndax it nag yu day bari mu bokk ci bureau national mu El Hadj Abdoul Baaxe Gaye ñu ànd rek Oustaz Abdoulaye Ndiaye moom mu nekk Oustaz nekk sëbër moom moo indi otoom ba bari Oustaz la nekk imam de quartier bu ñuy wax Boulin di goro ji Serigne Mor Xombal ñu ànd suñu président Oustaz Ahmad Daoulou nekk président département bu Thiès yàlla dimbali ko la wax dëgg yàlla mu nekk bu fonk daara yi fonk liggéey moom la ñu àndaloon léegi nag moom moo waroon a wax ci turu département waaye di jël kàddu bi jox ko rakam El Hadj Abdoul Baaxe mu wax ci turu département bi wax ci turu région bi wax turu national kon salaamaaleykum. la présidente nationale internationale yi nga xam ne. ndax moo di yow ma naka am kulla unaasin bi imaamihim kon suñu nuyoo imaam yi fi ne rek nuyu ne ñëpp waaye alquran moo na wax ulil amri minkum ulul amri nag mooy ñi nga xam ne ñooy gouvernant yi kon monsieur le maire ñu ngi lay nuyu yow ak délégation bi nga àndal yëpp suñ ko defee rek ñaar yëpp rafet na ndax ak les associations de maîtres coraniques du Sénégal ñu gën koo xam bil arabia ittihaadul madarisul arabi ittihaadul jamaiyatul madarisul arabi quran yi muy mbooloo mi nga xamante ni dafay fédéré ay association mbooleem association tey bi nu mujjee xool 700 associations 7000 associations au niveau national ndax léegi Oustaz Baye Mor junj na ñaari fan yii yëpp muy altine ak talaata mbooleem 45 départements yi fenn fu ne minimum 46 actuellement 46 départements nag bu Guédiawaye mbooleem 46 départements yi minimum 2 personnes jóge na fa ñu daje woon fii ci Ndiassane lu ko jiitu yi congrès ba mbooleem 46 départements yi fenn fu ne 10 personnes jóge na fa kon defe naa ni mbooloo moom yàttu na bari na parti yoo xam ne amuñu sax présence boobu ci terrain bi kon mbooloo moom dinañ yëkkati seen tur seen kàddu au niveau national ndax kenn lañ ci bureau bi nga xam ni loolu lañ doon lijjanti ca Ndiassane muy bureau conseil national bi waaye nag am bureau exécutif bi
Oustaz Ahmed Diallo mii doon président département bi doon kenn ci trésorier yi nga xamante ne ñoom ñoo loolu kii yor organisation kàddu yi ñu yëkkati nag mooy kàddu yi sant ak encouragement waaye cant boobu fi ñu jiital mooy Adja Astouma Mame Diarra li tax mooy fédération bi 2009 bi ñu defee congrès bi ca Méridien sànq dama yow yàlla def ma suturaal ma bokkoon ci ñi nga xamante ni ak ndeysaan suñu wóolal Moustapha Jamil ndax bu Kaffrine ñu bokkoon ci ñi yoroon commission bi doon tëgg programme mu Ndayu Daara yàlla def ñu caa boole woon en 2009 booba congrès ba nekk Méridien kon tey suñu jëlee moom lii mu bokkoon ci waaye ñu dégg ko waaye mu ciy def liggéey boo xamante ni ñun de mënuñu ko waaye nag rafetalam moo waral mu am yëg-yëgu ni lu ñuy def su ngeen xoolee këyit yi lu muy def sa bopp mooy fédération nationale des associations des maîtres coraniques ndax loolu ñun li ñu ci suñu rôle mooy ñëw fekk si këyit yi xam naa ne lu jiitu tey ajajuma dox na mu xam ni engagement la boo xamante ni damay faral di wax ni benn for amul déedéet amul ndax yàlla ci boppam dani inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon yàlla da leen di fay kon benn for amul lu ngeen ciy def yéene bi waaye borom subhanahu wa taala dañuy faral di wax ne ñun ñooy am yéene liggéey loolu bañ koo fay waaye yàlla bu mu liggéey loolu danaa fas yéene fay te wala taziru waaziratun wizra uxraa kon fédération muy bureau département Thiès muy bureau région Thiès muy bureau national ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci Adja Aïssa Touba di ko sant ci lii nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk département Thiès fii ci département Thiès la bokk donc lii ñun suñu bureau Ndayu Daara au niveau département waroon nañoo dox lii lu jiitu tey bureau Ndayu Daara au niveau régional ak suñu jigéenu bopp ak yàlla day Fatou Kébé waroon na kenn waaye moom mu démarché ko waaye nag bi mu ko démarché dafa génn jox ko ñi nga xamante ne ñooy bureau régional génn ci bassin bi wane ni dama ko doon démarché rek ngir ngeen xam am relation yi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen xamal ni liggéey la boo xamante ni nii sunu mbokk sëriñ daara yi fi ne ñoom après dinañ programme sax na daam lu nu fii ñëwee boo xam ne uniquement pour sëriñ daara yi mais tey Ndayu Daara yi dañuy sax seen bureau ñu ñëw rek ngir superviser ngir suñuy def rapport yi au niveau national au niveau régional ñu ni ak bu baax yi kat demoon na ko ci turu national Oustaz Ahmed Diallo demoon na ko ci turu département te bureau bi département président département rek la ñu ni soo demee yaa ko war a teew soo teewee ak bureau département ak département wala régional Ndayu Daara yi lépp mat na kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla yombalal leen lii li monsieur le maire wax na dégg nañ incha allah dégg nañ ko duggul ci noppi ku tëdd te incha allah lépp lu ci war ci diggante ñu nag sëriñ daara yi incha allah dinañ ci def kéem kàttan diggante Ndayu Daara yi ak Ndayu Daara yi présidente nationale mu ngi nii nga xamante ni mbooleem 550 communes bu nekk fii ci Sénégal am na fay sëriñ daara yoo xamante ni bokk nañ ci biir fédération kon su loolu amee moom bii di Ndayu Daara yoo xamante ni macha allah di liggéey boobu ci côté Ndayu Daara yi kon su teewee moom it li ci war a dugg ci noppam en tant que Ndayu Daara au niveau national dugg na ci noppam te xam nañ dugg ci nopp ku tëb wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin asalaamaaleykum wa rahmatullah. léegi noonu nag kii di Abdou Khadir Diong di oustaz Abdou Khadir Diong mi nga xamante ni moo yor kàdduk association daara yi nekk ci xombal yëkkati na ay kàddu. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi teew it ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci bis bu mag bi ñu nekk ci bisu alquran di jiital kàddu yi sant ak nuyoo di ko tàmbale ci borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may jataay ndax jataay bi yàlla ko woote
ndax moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi idha da'akum lima yuhyikum. yonent borom bi nee na su leen yàlla wooyee ak yonentam na ngeen wuy di ngir lu leen di dundal te ñëpp xam na ne lii ñuy dundal la ci gën mooy alquran. kon nag ku fi teew yàlla nga wuy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wuy si moo ko jaare soxna Astu ak ñi fi teew waaye yàlla moo woote kon ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp ginnaaw sante yàlla ñu ngi sant ki fi nekkal yàlla muy al imam Pape Mbaye Ndiaye di koy nuyu ak imam Baba Diop ak mboolem ayima yi nga xam ne ñi ngi fi ñu ngi leen di nuyu di leen masawu waaye di am mbégte seen teewaay di nuyu al oustaz ak wala imam ba tey sëñ Mansour Ndiaye bi nga xam ne moo fi nekkal moo nekk ci daara yi sëñ Mansour borom daara yi di dundal alquran di mottali yéene yi sëñ bi ci xarit ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu chef de quartier wala coordinateur wala chef de quartier nekk ci Xombol muy sëñ Adama Ndiaye di imam waaye di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo ñëw tey Xombol te soxna Astu Ba jiite leen soxna Astu ñu ngi lay dalal ñu ngi lay nuyu di am mbégte sa teewaay ak délégation bi jógee Tivaouane ak bi jógee Thiès ñoom ñëpp ñoo teew ci tur alquran ginnaaw loolu ñu ngi nuyu soxna Njuuma mi nga xam ne incha allahu yaay daara yi ñu war a taxawal te war ko jiite ñu ñaan yàlla yàlla jàppale ko ci nday daara nag cosaan la te mooy ki daan taxawu ndongom daara waaye lu ko wax léegi ne yàlla mooy fay dañoo xam dafa am soxna su doon dimbali ay doomu aadama ci wàllu ñam doomam dem ca daara ja bés bu ñu génnee ngir yalwaane am soxna su ko gis ne ko yow day doom def naa la doomu daal bés bi ki tey bul yalwaanati saa yu soxlaa rek ñëwal ci man ma jox la sa bool fees xale ba am fa sax ñetti fan am loolu sëriñ waxtaan ak xaritam daal de ba mën a doom bi jaar na ma ndax kii daal amul fi ñetti fan sax waaye am na ko jël ne mooy nday daara ba tey fi ñëw deewaat te àgg rek mu jubal ko mu ñëw xale bi tam kii de li ma wér mooy yaay la doon joxe ñam waaye ba mu yaay ji ñëwee sëñ bi laaj ko xam nga yëngatu ci wàllu ñam mu ne ko man damaa yor restaurant am ay doxandéem mooy ay ferlo yeeg yooyu maanaam ñi ñëw di doxandéem ma yëkkati boo tere ko tibbal ngir jàppale leen ko ngir yàq ma ne ko waa kay noonu lay mën a demee kon ñu xam tey daara yi lépp lu ngeen def ci dong yi yàlla moo leen koy fay ndax yéen sama salam dafa wax ne kunu aliman aw mutaalliman aw muhibban aw muinan wala takunil xaamisa sa tahlik yonent bi nee na ñeent yi fexeel ba bokk ci fexeel ba bokk ci njàng alxuraan ñu jàngale alxuraan su yàlla déglu ngay jàngale bokkoo ci ñiy jàng ci yàlla defee bokkoo ci ñiy jàng fexeel ba bokk ci ñi sopp alxuraan ak waa alxuraan su fekkee ne ba nga caa boole dimbal loo man ci saw ñax te loolu ci la day daal yóbbu ngir taxawu doomu bi yéen si la ñu yaa ngi ci biir lépp ci barke alxuraan waaye bu nekk juróomeel ba nga am mooy koo xam ne jànguloo soppoo kuy jàng alxuraan dimbaliwoo kuy jàng alxuraan te yaakaar nañ fi teew fii yépp dugg nañ ci ñeenti yooyu kon nag soxna Astu ñu ngi lay dalal di wax ne Xombal dafa am chance ndax ni nga ñëwee ci Xombal ak fi mu jaar danañ wane ne yàlla moo la joxe pour nga liggéeyal Xombal loolu nag yàlla koy fay Xombal ndax Xombal di ko seen njëkk a waxee léegi dëkk la boo xam ne dafa am lu jagoo juróomi commune daal dafa ñoo ko wër te ci biir commune dafa am ay këri diine yoo xam ne mën nga ñu ko fi saxoo ci la yaa ngi fii juróom-ñetti ci laa ngi ngas coocaan ci la wute kër faranga ni nii
cene baa ngi nii fii ci Xombal njabootu sëñ Modou Moustapha Mbacké am na fi daluwaay sëñ Ibrahima Mbacké ñaawal ak sëñ Mansour Sy da yàlla anbu am fi daluwaay sëñ Mansour ak kon li wër Xombal gépp alxuraan te bari na ñoo xam ne ñoo gàddaay jóge seen i dëkk ñëw ba Xombal toog fii di jàngale ko bari na fi lool waa amul kay leen fii di alxuraan kon loolu nag li mu tekkale mooy dangaa amul yàlla mooy fay kon damaa yaakaar ne lii fayu yàlla la ñu Xombal kon ñun ñi nga xam ne la ko yàlla fayee dañ fexe ba téye ko liggéey ci alxuraan ni ko mag ñi defe woon loolu nag am na ci yaakaar loolu xam naa suuf di ci tàllal loxo incha allah luñ ci man dañ ko ànd ak waa Xombal jàppale la ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah. di jiital ci nuyu imaam yi nga xamante ne suñu bopp moo leen jiital maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey sàmm ci ñoom ñaar waaye di ci def nag monsieur le maire ak son représentant bi nga xamante ne moo fi toog di maire dëkk bi nga xam ne moo ñu ubbil dëkk bi ba ñu dugg fi ñu ngi ko nuyu di ko ziar waaye di ziar képp kuy chef de quartier rek nekk ci barab bi mu ngi nuyu di nuyu itam ki nga xamante ne moo ñu dalal fii tey ñu ngi koy ñaanal bu baax macha allah ci barab bu sell bi di nuyu jàngalekati alquran yi fi teew yëpp di ci tudd rek oustaz Diong bi doon wax léegi ak oustaz Seck ak suñu bàyyi Baba Diop bi nga xamante ne macha allah yéego yëpp moo ko doon ànd ko ak soxna Marème Dione nii ak soxna Juma waaye itam di nuyu sama président départemental dama ànd ak moom muy imam Dame bu mu toog fii ànd ak étage Abdou Bakhi Gaye ñi nga xam ne bureau national la nekk waaye ak sëñ Mor Gaye ànd itam ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ndiaye imam Abdoulaye Ndiaye ñu ànd ci délégation bi ak sama ndey daal yi nga xamante ne ñoo représenté président régional départemental bu Tivaouane muy Adja Ndeye Fatou Kébé muy Adja Ami Dramé ak Adja Seynabou Niang di nuyu itam ndey daal yi fi ne ndax fii ñu fi toog ñëpp ay ndey daal rek ak ay sëriñ daal ndax dama ne jigéen mooy yaay te yaay bu ne rek mooy yàlla ñoom ñëpp mooy muy jur ñëpp kon maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di wax ne nag maa ngi si cant boo xamante ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yëg ndax man sama doom dafa nekk fii ci hôpital Xombal bi may yàgg fi ñëw te lii nga xam ne moom la ma yàlla nattoo ma di ko liggéey ci daara nekk ci depuis 2008 ñu di ci liggéey yàlla def ñu jox ma ma yore association nationale des maires volontaires du Sénégal ñu am récépissé national am lépp première dame defaloon ñu en 2008 2012 li nga xamante ne mooy lancement bi mu succès ko ni ko village bu baaxee ak ñu am kii am lépp am reconnaissance am yëpp tey jii boo gisee sax président national ñëw ak suñu secrétaire général national oote bu ñuy oote ci taxawaay yi ci tolluwaayu réew mi kilifa yi dem kuy ji ñi nga xamante ne ñooy kilifa réew mi ak kilifa diine yi pour waxtaan naka la ñu mën a fexe ba jàmm dellu si waat ci réew mi moo tax ñëw ñu tey waaye bés bi dafa màgg ci ñoom bàgg boo xamante ne suñ sañoon ñëpp ñëw ñëw waaye ñi ñëw ñoom mel na ni ñoo jëmmal ñi ñëwul te mat nañ ci sëkk macha allah sama doom nekk fi nag boole ko ak Adja Marème Dione nii muy xale ñu fi ñu affecté fi ci hôpital moo diisoo woon ko lool ndax xale bi fi affecté bu yore doom di daw amul ko teewal dama naroon na la àgg samay occupation yëpp ñu toog waaye Marème tegg ma loolu jël njabootam jox ko sama doom nekk ñun lépp ñu ko ma sama doom kon man laa Xombal mënu ma leen a fay dama leen di bàyyi ko yàlla moo tax lii nga xamante ne moom lay liggéey muy alxuraan ànd ko di ko liggéey fédération nationale des associations des écoles coraniques du Sénégal nga xamante ne moo tënk 46 départements yi ci Sénégal yëpp ak 556 communes yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal te suñu borom baax na ma ba fu ci ne alhamdulilah yàlla may na ma teew fa xam ña fay nekk ndey daara moo tax ma yéene loolu ko ñëw nag jaarale ko ci Adja bi ma mii ne ko dama bëggoon nga defal ma ay démarches ci li nga xamante ne mooy sëriñ daara yi essentiellement ren avant xam ni ñu toll ñu ñëw installé cellule ndey daara mais ndey daara su dem ko sëriñ daara amul ndax daara bu ñu koy wax sëriñ daara moo tax te bu ñuy wax sëriñ daara ndongo daara moo tax ndey daara nag engagement la ndax dafa doon lu métti ndax volontaire la kenn la tey bu ñuy wax ndey daara yi daara ji moo tax di dem ca daara ji di nemmeeku daara ji di seet dafa manqué di seet lañ fa war a def di topp toog ndongo daara yi di leen fóotal di leen sang di bale daara yi di seet lu fa amul nga fexe ba mën ca daara ji ndax sëriñ daara amul jot yi wër amul jot yi taxawaal lu dul ko jàppale ca daara ji damay wax toujours ma
ne daara ñetti os la benn bu njëkk bi mooy ndongo daara bi nga xam ne loolu moom sëriñ daara du jàngale bi ci topp mooy sëriñi daara bi nga xamante ne moo am xam-xam war koo def ci ndongo daara beneen bi ko ñetteel nag mooy ndey daara ñu koy ñàkk ci daara ñu suñu maam yi ba nii ndey daara góor la mooy dundal daara waaye dunde daara kon képp kuy doon ndey daara nga xam ne da ngay dundal daara bi waaye doo dundee daara bi association bi c'est apolitique ku ne nag am nga droit faj ku la neex waaye bi ko musal ci biir bi nga xam ne mooy association waaye ku ne am nga droit ne kii mooy soo féete baax na mais far baaxul ndax boo féetee moom foo nga féetee moom féete nga moom mais boo xaree ka nga faral bu dee def na yow nga ne mooy yoon bu doon yoon rek nga ne moo yoon kon ñun dañoo féete waaye xam ñu lépp nag luy suñu droit en tant que citoyen dañ koy def dañuy voté dañuy def di loolu waaye daara ji moom alquran min alquran rek moo fa nekk kon loolu aussi nañ ko bàyyee loolu képp koo xamante ne yaa ngi lépp loo xamante ne nag jigéen da koy taxaw ci Sénégal ndax bu yàggu rek ngeen seetaane TFM gis ngeen ni ñun suñu couleur vert naa yi le ministre de l'emploi wala moom le directeur ñu def ba ñu benn formation boo xam ne lépp lu ñu def ci formation bi ci daara bi xam nga ne daara soxla na saabu daara soxla na saabu boo xamante ne saabu bu ñuy wax saabu ngóor la nga xam ne xale bu ko sangoo sa yaram du am du am dara saabu fóot madaar eau de javel ak lépp luy setal Fapal Moundou Fall may na ko nit ku sant bu baax a baax ndax di day daara yi dañu war a am lu ñu yóbbu ci askan wi pour mun a am lu ñu yóbbu ca daara ji boole ko seen cotisation ndaxte ñun amuñu subvention amuñu leneen moo tax may ñaan monsieur le maire engagement yi nga jël yàlla ko yàlla moom parce que dañu bëgg day daara bu ci ne enrôlé ndongo daara moo tax am na lancement boo xamante ni ñu koy waajal une femme comptable nga xamante ne yaay bu ne ndax nit yaay bi am na ñoo xam ne bokkuñ ci diine islam mais ñoom dañuy toppatoo jot nañ ko ak justement loolu ñu ngi ci am benn kii boo xam ne convention boo xam ne ñu ngi ko war a signé ak 60 000 étudiants yi ne ci Sénégal def nañ démarche bi incha allah bientôt dinañ ci signé convention ak ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi ci Sénégal am nañ site web boo xamante ne aussi lépp lu ñu liggéey ci lañ koy def nga xamante ne suñu liggéey dañuy xam ne ñun ñooy maire volontaire du Sénégal jàppale daara jàppale sëriñ daara parce que jot na ci ndongo daara bañ a fee def tàngi neen jot na ci ndongo daara bañ a fee sol ndax yëre bu xotteeku ndax xale yi nga xamante ne ñu ngi jàng nasaraan ci taa ci école yi ku ci sa doom xëy ñemu loo mu def tàngi neen dem ca daara kon yaay bu ci ne war na porté ndongo daara ba ñu def tàngi neen su yëre bu xotteeku bu ci parce que li gën moom la ñuy jàng kii jàng li gën na nga xam ne ku gane àddina ñu noddu fii di xaar fii boo génnee àddina ñu taxaw la jébbal la suñu borom ñaan la kooku da nga war a set wicc loolu lañ bëgg day daal yi xam ko day daal ko ma di leen ko ñaan loolu ñu dawal ko ci suñu bàmmeel ndax ndongo daara day daara du loo xam ne da ngay ñëw di ko wuti de volontaire depuis ñaata at maa ngi ci daara lu ma ci fekk rek léegi la ma ci fekk waaye dama daan paas di dem ba Kédougou di paas di dem ba fu ne nii ngi nii waaye ndax la ndax jaamu ci yàlla ci jaamu yàlla yi kon nag maa ngi leen di ñaan képp kuy ndey daal ñëw fii tey saal soo demee sa xel ndax lii bureau la bureau bi benn yu teel ñëpp parce que cellule de quartier sama njaay bay ni ko waxee quartier bu ci ne daal bu ci ne tànn sa ndey daal nga ne kii mooy sama ndey daal ñu formé ko cellule boo xamante ne dina am 50 ba 100 ndey daal yoo xam ne suñu cellule lañ ne bu ñu bëggee ñëw taxaw daara ja bala daara ja désinfecté ko togg fa ndékki togg fa añ togg fa reer fóotal dooga daal yi ñëw seen yére yi te bu ci amul daal ñu jëndal la daal loolu mbooloo moo woon moo tax daara bu ne day am cellule de quartier boo xamante ne da ngay am sa ndey daal yoo xam ne ñoo fa ne loolu moom la ñu formé ndey daal ci Sénégal kon xam naa ne léegi fi ñu jot te waxtu bi moom war ñu ko faat may ñaanal bu baax nag ñi nga xam ne ñoom la ñu am muy sëriñ daal yéen la ñu am ndax da lépp lu ñu wut ci àddina xalaat na ci yéen la rek di sàkk ci yéen képp koo xamante ne yaa ngi fi da ngeen fexe ba bu ñu leen sampaltee ngeen fexe ba ndey daal yi xam ne bëri seen bi am ko xamuloon waaye jàng alxuraan taxaw seen njaboot ndax bu tey bu tey dara ci alxuraan doomam bi ko maa ngi sant bu baax Adja bi moom di sa taxawaay di sant soxna ma dem mii sama doom waaye di sant boole bàjjeni gox yi président bàjjeni gox maa ngi sant di la ñaanal yàlla di wax ne bàjjeni gox mooy day daara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaw kon dafa am benn thème xam naa moo ki nga xam te ni moo di présidente bi nga xam te ni moom moo sabab mbir mi nga xam te ni moo waral ndajeem tey mi lee